dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News coowal DPG gi fay na lii la yéenekaay yu bëri xëy yeggee ñu Les Échos ne li ko waral mooy président Bassirou Diomaye Faye wañ loxol député yi le 11 septembre ba nu jàppoon njiitu réew mi génnee na leen ci jàpp beneen date di le 13 septembre journal bi laaj ndax lool la mu ca jublu mooy fexe Ousmane Sonko bañ a def déclaration de politique générale ci kanamu assemblée nationale bi Walf Quotidien ne lu mu ci mën a doon président Diomaye fi mu ne li muy dawal kenn nandu ko déclaration de politique générale bi mu jàpp fukki fan ak ñetti weeru septembre journal bay laaj ndax Ousmane Sonko la ca weddi wala dafa teg dil député ya yéenekaay bi ne crédibilité premier ministre daal moom tegu na ci moom lépp mbir l'indépendant yi ci mbiram DPG booba la xëy ne l'assemblée nationale se plie la leen Bassirou Diomaye Faye teg mujjee nañu ko nangu tribune ne assemblée prend acte dégg na li njiitu réew mi wax te itam moom lay doxal muy le 11 septembre ba nu jàppoon génn nañu ca 13 septembre la nu jàpp fi mu ne déclaration de politique générale bi lii quotidien ne booba lépp dogal it jeexal na débat bi amoon ci assemblée nationale dañu koy tasam déet ndax njiitu réew mi bu jàppee bésu 13 septembre ngir ñu amal ci DPG booba mënees naa jàpp ne kon tas assemblée ga ñu doon ruumandaat du mujjee am journal bi ne bureau parlement bi loola la ñu fas yéene doxal muy 13 septembre président Bassirou Diomaye Faye booba waral ñu woote plénière altine l'info ne Bassirou Diomaye Faye kay datu boppam la imposé député yi waaye it sauvé na premier ministre am di Ousmane Sonko mooma réew mi quotidien ne 13 septembre lay mujjee dem assemblée nationale defi déclaration de politique générale journal bi ne Bassirou Diomaye Faye wàññee noona loxo député yi ba seen 11 septembre ba ñu jàppoon ñu teg ko ci suuf jàppal ko 13 septembre ngir premier ministre am ñëw premier ministre mooma le quotidien ne Bassirou Diomaye Faye yóbbu na ko assemblée nationale jeexal na itam coow li amoon ci déclaration de politique générale Sud Quotidien ne Diomaye siffle la fin de la récréation l'observateur dinu wax fi Diomaye jaar ba yegsi ci bésub 13 septembre booba ministre Yankoba Diémé moo koy nettali ca booba lépp yéenekaay ne it courrier bi njiitu réew mi yónnee assemblée nationale démb dafa mel ni recadrage maanaam lu ñëwaat tegaat leen ci yoon ñoom député yi jàppoon 11 septembre ñuy wax it ca booba lépp yéenekaay luy xew gannaaw DPG bi DPG booba it yoon wu gudd la jaar lataa mu ñoo yóbbu ci janoo gi ñëppee xaar diggante Ousmane Sonko ak député yi assemblée nationale bés bi la journée député yooya ña ngay xaar Ousmane Sonko def si déclaration de politique générale am waaye fi mu ne it seen xel yépp a ngi ci tas gi nu njort ne danañu ko tas assemblée nationale mooma journal booba it xamal ñu ne projet de loi de règlement bi retiré nañu ko l'informateur ne déclaration de politique générale bi nga xam ni jàpp nañu ko moom fukki fan ak ñetti weeru septembre bi dafa mujjee doon déclaration de polémique générale ndax coow lu rëy li mu jur commissaire Keita moom libération ne coowal Diomaye ak Sonko ba tey bàyyeegu ko moom mi fi waxoon ne dañ doon xeex pale yéenekaay bi ne waraloon ñu déglu ko ca dégg démb lañu ko tegaat loxo ci cantaan ak procureur moom njiital mouvement force dooleel askan wi yéenekaay bi ne CAF bu tribunal lañu ko yóbbu directement waaye retour de parquet la mujjee am altine la war a janoog procureur mu létt ko mbaa mu firi ko procureur mooma journal bi ne la muy sàkku mooy ñu ubbi information judiciaire ngir diffusion de fausses nouvelles mandat de dépôt it lay sàkku ñu teg ko ci kaw commissaire police ba woon Cheikhna Keita ngir kàddu yi mu fi yëkkati woon ci président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko bokk ca la mu waxoon ne dañ doon xeex ca pale ak yeneeni mbir yu dox ci seen diggante waxtu woowa yéenekaay yu bari dinu xamal ne diggante Cheikh Omar Diagne ak murit yi ma ngay gën di xajam laas ne nu démb ca Masaalikul Jinaan ba nu jullee àjjuma ba nuppi mbooloo mu baree fa dajaloo doon sàkku ñu tekki ndombal tànku Cheikh Omar Diagne mooma bés bi la jour yi dellu siwaat ci booba manifestation yi taalibe murit amaloon démb ca buntu Masaalikul Jinaan doon dal ci kaw Cheikh Omar Diagne sàkku it ci njiitu réew mi mu tekki ndombal tànkam ndax jàpp nañu ne moom Cheikh Omar Diagne amatul lenn lu muy def ca palais Aliou Cissé it supporteru Sénégal yu bari jàpp nañu ne amatul lu muy def ci bangu entraîneur bi mu toog ca Les Échos ña nga ñu yeggee yuuxoo yi nu ko yuuxoo démb bi mat sëb Sénégal Burkina Faso bi jeexee booba lépp journal nañu jongante ba ci benn bal ku ne la mujjee journal bay laaj ndax Aliou Cissé contrat ak public bi du dafa jeex la muy teg di système de jeu bi yéenekaay bi ne dafa mel ni lu muy làmbatu kenn xamul lu Aliou Cissé doxal gaynde yi moom déception frustration la ñu boole Aliou Cissé ak Nicolas Jackson journal ba ne ñoom ñaar la supporter ya boole yàq lu mel ni xeme waaye Cissé ca booba lépp yéenekaay ma ngay tontu naan ku wax ne plan de jeu bi ma teg baaxul waxoo dëgg laas mel ni ku koy tontu naan waxtu dem jot na l'heure de partir avant l'heure pour Cissé moom Cissé ca booba lépp journal it muy wax déception wam di record ne waaye supporter yaa ko ëpp déception ñoom ñi ko yuuxoo démb ba jongante ba jeexee yéenekaay bi ne gaynde yi daanooti nañu ci lañ doon def match nul bi ñu mujjeeg Burkina Faso démb ca stade bu Diamniadio réew mi quotidien nañ njàqare la jur le Sénégal inquiétant le journal bi wax ci xëtam gu njëkk joxoon it plan yi Aliou Cissé yi teg te mu mel ni kuy làmbatu waaye ca boobale bi yéenekaay moom Aliou Cissé ma ngay assumer match nul booba gaynde yi def démb bés bi la jour naan ñu premier ministre moom tey jii Matam
la jëm opération set setal la fay amal waaye booba lépp set setal journal bi ne du yomb ci waa APR. waa Joal Fadiouth it seenu dundin metti na lool enquête mi nu ko yeggee ne ña ngay fatt la ko waral mooy usine farine poisson ba nu fa def pollution atmosphérique ba mu fa jur yéenekaay bi ne moo jaaxal waa Joal. l'informateur nañu jaaxle dëgg kay mooy baykat yi ndax taw bi taxaw ci gox yu bari ci Sénégal yéenekaay bi ne waa Linguère a ngay ragal lanu bay yépp ñu ñàkk ko Ndar moom journal ba ne dafa taw ba manqué dafa ëpp Nioro yéenekaay bi ne ñay bay mbokk insecte yaa ñëw songu seeni tool booba jamono ca Libération Ousmane Sy Ndiaye directeur exécutif bu UNACOIS jàppoon ma ngay artu ci soble si mën a ñàkk ndax nee na stock yépp daanaka jeex na maanaam li ñu dencoon ci soble yépp jëfandikoo nañu ko mu ne ñàkkum soble googa sax daanaka tàmbali na ci yenn gox yi ci Sénégal pomme de terre ak carotte kazalika ñi yëngu ci wàllu mburu mi te l'info ña ngay artu naan mburu moom ku may wulit léegi ñu dakk koo defal Amadou Gaye njiital fédération des boulangers du Sénégal naan faaw ñu soppi nu nuy dundee lu ko mooy daanu am jafe-jafe ñu jeexal ci jafe-jafe yi ci làmb ji Aziz Ndiaye borom Alburax Events naan ngir saafara ko fédération lañ war a teg te jëlee fi CNG bi ñun ñu ngi leen di ñaanal kenn dal ak jàmm dig daje altine inshallah. AGT News.